ظل فضل waaw kay kon alxaaji Kàbbu Jóob ci alxaaji Malick moom huwa zillu fadlin leer na ne keram moom keruk ngëneel وافر لمزلل ker la boo xam ne dafa lëw lëw xam nga ker gu lëw ak xam nga huwa zillu fadlin waafirin baax na mais waarixin baax na waafirin mooy ker gu lëw waarixin mooy ker boo xam ni dafa وارق لمضلل waarixin mooy boo xam ni xob ya dafa sëq boo ci toogee xam nga da ngay am ker bu lëwee it da ngay am ker ñaar yooyu yëpp moom Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour nee na baax na لم يخشى السالك من الحيران xoolal xam nga noo koy firee lam yaxsa saaliku min al xayraan képp koo xam ne toog na ci keppaaruk Seydi El Hadji Malick du ragal tàngooruk ñàkk xam-xam parce que ker googu boo ci toogee foo jaar am xam-xam te yëpp nga ne ñàkk xam-xam day jural nit ki tàngoor xam nga lu tax nu mu lay juralee tàngoor mooy da ngay toog sa morom yëpp di wax xam-xam sa xol bi di bëx-bëxi parce que amoo xam-xam waaye képp koo xam ne toog na ci keppaaru Seydi El Hadji Malick du ragal tàngaay parce que dafay am xam-xam ayca الحاج منصور سي مالك لم يخشى السالك من الحيران gis nga képp koo xam ne toog na ci keppaaru Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu xoolal tàngooru ñàkk a topp borom bi subhanahu wa taala du ko sonal ndax képp koo xam ne toog na ci keppaaru Seydi El Hadji Malick am na sécurité wu ne dafay topp borom bi subhanahu wa taala ndax yëg nga ni mooy yàlla dafay jural nit ki tàngoor mbaa yëg nga ni bis boo duggee bàmmeel yëg ni mooy yàlla tàngoor waaye bu fekkee yaa ngi ci keppaaru Seydi El Hadji Malick da ngay am xam-xam kerga daf lay jural xam-xam kerga daf lay jural njub kerga daf lay jural yegg ci borom bi subhanahu wa taala ay morox mul maridi jàg waxal mu ni kooku di Seex Sidi Xaaji Malick wax mul maridi posan la ci ki féeteerlu wa saadu muridi Maodo Alaaji Mansour ni waaye ni mu nekkee posan ci ki féeteerlu texee la ci gëm yàlla xam nga lu tax arab dafa riis murid muraad ak marit benn bu nekk bukkuta sama ron bi firi waaye Seydi Hadji Malick ki nga xam ni gëmul yàlla bëggul yàlla moom Seydi Hadji Malick pasan la ci moom ndax foo ko Seydi Hadji Malick fekk du mën a juboo ak moom waaye ki bëgg yàlla bëgg nañ ci yàlla xarit Seydi Hadji Malick lay doon ndax Seydi Hadji Malick moo ko teg ci yoon Mansour mu Malick ne kam lil ilahi habdaani al abdaani mu ne Seydi Hadji Malick bari na jaam bari na koo xam ni sori woon na yàlla lool waaye bi mu jëflante ak Seydi Hadji Malick jege na yàlla bari na koo xam ne amuloon xam-xam waaye bi mu jëflante Seydi Hadji Malick am na xam-xam. zaaka Ousmane alladi qad jaana Maodo. zaaka Ousmane alladi qad jaana Maodo. mu ni kii may wax mooy doomu maam Ousmane di nga xam ne qad jaana moo ñu indil moom Seex Seydi Hadji Malick. Nuurul huda min Ahmad al Adnaani. ñun Alaaji Mansour lan la ñu Seydi Hadji Malick indi mu ni Nuurul huda leeru njub. bi nga xam ni moo jóge ci yonent bi Seydi Hadji Malick ne sama gént mooy man si Alaaji Mansour xamuñu ki ngay wax mooy kan mu ni kii mooy doomu maam Ousmane ñi nga xam ne saadal wara billahi mindee fi seen sang mooy Seydi Hadji bi Malick siyaasatin waaye nan la ko nekkee ci politique bu rafet bi mu def ci diine wa samaahatin ak jiitu gi mu jiitu moom Seydi Hadji Malick wa amaani ak kóolute gi mu am ko ci boromam ba ñëpp am ko ci moom zaaka ibnu Ousmane alladi yurwi lana mu ni kii mooy doomu maam Ousmane di nga xam ni yur wi moo ñu nandal lanaa di ñeel moom Seex Seydi Hadji an Malick xullatin min maai faydi banaani li nekkee ci mbaru ñàkk xam-xam li nekkee ci mbaru ñàkk am yàlla ki ñu nandal ci ay baaraamam nandal ñu si leer mooy Seydi Hadji wa bi ilmihi waaye Alaaji Mansour ni wa bi wa bi ilmihi xam-xamam bu rëy bi moom Seex Seydi Hadji wa bi Malick baslihi ak lan yulli xam-xam ba lal daara yi di jàngale naal al maqaam Alaaji Mansour ni naara la amee al maqaamam bu kawe bi ma wa adlihi ak maandu moom Seex Seydi Hadji fi Malick sirri wa ilaani Mansour sa turandoo nee na Seydi Hadji Malick maandoom ak jukkoom ci lu nëbb ak lu feeñ fu mu dem moom wa bi ilmihi waaye ak lewatam moom Seex Seydi Hadji Malick sabahatin wa azimatin ci la jiitoo ak dogu gu mu dogu moom Seex Seydi Hadji Malick كالصيف تخطه قادث Alaaji Mansour nee na الحلزان dogu gu Seydi Hadji Malick dogu ak xam-xam ak lewat moo tax lu mu jublu lu mu bëgg am ko ci la dogee lépp moom Seex Seydi Hadji والله ما أبغيت بابا مضحلا Mansour demal ani والله ما أبغيت بابا مضحلا Alaaji Mansour nee na waat naa ci yàlla ni musta des benn buntu boo xam ne man Mouhamadou Mansour wuti naa ko wala sama baay wuti ko loolu buntu ba ibbeeku na إلا فتحت مقالف الشيطان te bu ñu jaaree
ca buntu ba iblis bi nga xam ne dafay yàqal nit iblis bi nga xam ne dafay tee nit yegg Seydi El Hadji Malick sore nañu ak iblis والله ما ضيعت عمرك بايعا mun billaay Seydi El Hadji Malick sànkul dundam jaayul dundam benn yoon jël dundam la Alaaji Mansour wax ci benn xasee bi Seydi El Hadji Malick maanaam njaayam commerce moom Seydi El Hadji Malick amul nger moom Maodo والله ما ضيعت عمرك بايعا moom Seydi El Hadji Malick jaayul dundam jaayul addunaam dafa jël dundam gépp jaay ko jëndee ko Allah بل مشتراك روائج الأديان wallahi mu ne li fi nekk kay moom Seydi El Hadji Malick jëndee na ko li gën a seen li gën a baax لملا waaye lim laa lu tee Seydi El Hadji Malick mel بك nii سيد الحاج مالك دفرني لملا waaye Seydi El Hadji Malick nii la mën a mel lim laa lu tee du mel nii ولون الماء لون إنائي xanaa xamoo melakaanu ndox ma dafay nuru melakaanu bool bi bool bi nga def ndox waaye ndox ma dana nuru bool wala boolu nuru ndox ولذا ضربت لنا من العذران ndax Alaaji Mansour nee na Seydi El Hadji Malick ni lay mel ndax moo doon Cheikh Tidiane يا ماما الأبصار يا أوه. على الوداع